Mbaworo sport jambar yi mbaworo sport ndanan yi mbaworo sport borom toujours plus mbaworo sport je ni nga xamne développement rek mo len ñor and bolo don ben ñom ñoo nek batay ci sen tournoi bu maga mag bobu nonu ñuy amal fofu ci diwanu Dakar ah danaka am nak ñi ngi ci cipanda wu match de poule yi lol motax president goura ak staff bi ñema ko ci man len waw ñu ne ma ba xam nga ne koor gi yex ne ba pare man len waw ñu ne ma kon nak lañ ko terminer en beauté lol motax le dimanche 11 avril 2021 dañuy fass yene jéxal poule D jéxal poule C waw kon nak dañuy amal ñaari jongante ci suba ci amal ñaari jongante ci ngone fi kon nak dimanche 11 avril 2021 wa poule de ñom ñoy ñëk wala seen bop ci suba fi bu 8h ci suba joté AIC Badé mom moy lalé ak AIC Ndiakhno deuxième heure bi nak 10h lay doon batay wa poule de AIC Guiré na mom moy lalé ak AIC Mbey ah mu melni poule de nak dafa jaxaso lool ndax té équipe bu ci nekk am nga ñetti poñ até nak dara soté gul té ku ci nekk man nga jël P wala nga jël 2 ci ngone fi ñu amalat yeneen ñaari jonganté bu 15h joté AIC Djokul mom moy lalé ak AIC Messeré Teug deuxième heure bi 17h lay doon AIC Jama mom mo fass yene lalé ak AIC Kër Sidi ci ngone si nak wa poulsé ñom ñoo ci fassiyene jonganté ah mu melne poule dé bi nak dafa jaxaso lool bu fekkenté né poulsé mom AIC Kër Sidi ak AIC Messeré Teug ku ci nekk ya nga laq ñenti poñ AIC Jama nga ci ñetti poñ AIC Djokul mom mo fété ci suuf mom mo amagul dara wayé nak téwul ben yoon AIC Jama sa suné man na ñëwaat jonganté yu mag yoy nak ngir jéxal journée yi en beauté ñi ngi amal fofu ci stade Grand Yoff bu Dakar entrée unique 1000 francs waaw c'est le football té football da fay bolé lool motax Mbaworo Sport amal tournoi bu maga mag bi tournoi de football bu mag bobu nak Mbaworo Sport daf ci and ak ay sponsor yi nga xamanténi ci ñom ñokoy dolel lepp nak ngir développement bokku na ci AJDB association des jeunes unis pour le développement de Bandé AJDT association des jeunes unis pour le développement de Thiari A2M association Mbaworo Thiari Mbaworo info MKM menuiserie métallique lo bëgg ci menuiserie ñu défal lako téléphone 77 972 25 69 TBC Touba Bichri création xalé Isidor ya nga ñew rek lañuy def ak ay création yu moderne maniko waaw li ñi ñew do ko gis feneen ñoo ngi nekké camré de tali ndiagam bay en face boulangerie mam alassane lay téléphone 77 318 57 64 WKR wakar khadim rasoul modou et frère lepp lu gene yitté wo ci walum électroménager am nañu ko ay frigo am nañu ko ay micro ondes sax am nañu ko avec des marques de dernière génération wakar khadim rasoul ñoo ngi nekké grand yoff en face mosquée monument téléphone 77 550 93 84 bokku na batay ci sponsor le jeune vendeur de portable et accessoires el hadji bey bepp xétu téléphone bu ngeen soxla rek am nako mo xam muy android wala apple en plus da fay def vente en ligne ak livraison bu efficace el hadji bey mo ngi nekké dakar place de l'indépendance rue amadou assane doy en face immeuble la rotonde téléphone 77 685 27 94 kon mi ngok le rendez-vous est pris le dimanche 11 avril 2021 au stade grand yoff de dakar pour les 4 matchs de choc 2 matchs pour la poule D 2 matchs pour la poule C ci suba ci su 8h joté AIC Badé mom moy lalé ak AIC Ndiarno su 10h joté AIC Guiré mom moy lalé ak AIC Mbey mané la ñoñu ñoy wa poule D su 15h joté nak wa poule C daal di ñew AIC Djokul mom mo fassiyene lalé ak AIC Messeré Teug su 17h joté AIC Jama fassiyene lalé ak AIC Kër Sidi ah kon nak mi ngox néna la ay rencontre yu nara neex yu nara saf lepp nak ñu tek ci fair play ndax té nak ño bokku nday ño bokku bay té ku ci nek xamné nak toujours seul le meilleur gars ah waaw mané ko gatcha nga la Mbaworo Sport daal amuñu seen fay té lo ci xamul seen wax dafa leer toujours plus sa suné rek ñi ngi andi lu yess tak lepp rek ngir doomi Mbaworo yépp doon ben président goro daal mi ngi nane fuñu jaar dañu def fast track accélérer la cadence ah waaw mané ko 4 matchs ci ben bëss Mbaworo Sport daal ñoy ndanan mané ko président goro xana li daal moy tecc saison wa Mbaworo Sport daal ñi ngi wo ñepp ci fair play fo kaf ak ré mané ko ak Mbaworo Sport toujours plus ndax té nak dañu doy war bokko gagner